mu ngi ñuy dig loo xam ne mënu koo def mais Ousmane yéen li mu leen digoon mooy wàññi dund gi. maa ngi doog a xam ne opposant nag ndeke métti na léegi damay ñëw ci li nga xam ne moom la ñu wàññi ma doog leen a wax li nga xam ne moom la opposant bi di wax bi ñu wàññee ba léegi xam nga dañoo njëkk taxaw ci prix yi nga xam ne mooy prix même oto yi taxi yi paas yi gars yi taxaw nañ ci pour ñu bañ ko yokk benn loolu rek signe la boo xam ne signe bu noble la ñu doog a ñëw encore nag ci li nga xam ne mooy suukar diwlin ñaari liste laa def jéggal leen ma suukar diw mburu ba ci internet bi ba ci ciment bi nga xam ne jamono bi ñun ñu amoon kër yu tag yëpp dinañ mën a yeggali incha allah xale yi doon waaj a tabax ñëppay tabax léegi yëf yi gundaan daal mais dafa am lu la xasu ci mbir yi dafa am opposant bi boobu ba léegi maa ngi lire seen commentaire di déglu seen version yi opposant yi nee nañu maanaam li ñu wàññi ñoom li ñu wàññi waaw kii nee na li ñu wàññi dafa tuuti lii turu wàññi la kii nee na Ousmane bu demee ba nga xam ne nii mu ngi ñuy dig loo xam ne mënu koo def mais Ousmane yéen li mu leen digoon mooy wàññi dund gi